maa leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne waaw comme niñ koy defee dañu indi leen benn leeral si affaire Niakharañ Lo si demum président Diomaye Faye fële sa France waaw patriote yu bëri na ñu ngi tëb di dal di xataraayu mais patriote yi dama leen di fàttali benn affaire rek Niakharañ Lo dafa nekk si benn combat ak ñun Niakharañ Lo dafa nekk si wan ñu ne maanaam li woon mu ngi fi jógu fi moom si loolu la nekk quoi maanaam dafa nekk di jéem a lëndëmal xel yi problème bi ni mu demee ambassade bu France ak conseiller ñoo ña fa nekk ñëpp waa kër ñàkk jàmm équipe bi ya fa ne woon wala waa kër ñàkk jom parce que Niakharañ Lo man bu ma koy classé dama koy classé si waa kër ñàkk jom waa kër ñàkk jom yooyu noonu ñoom ñoo am maanaam lii di protocole bi président Diomaye bu ñëwee fan lay dem kañ la fiy toog ak fan ak fan ñooñu ñooy woo ku mel ni Niakharañ Lo ak ñu mel ni ñoom waa kër ñàkk jom googu ne leen président mu ngi ñëw léegi comme ñun dañu wax naan li woon woni na li woon dootu fi amati nii ak nii affaire yooyu noonu moom lu mu mën a def rek ba dem teew dana jokkoo parce que day wax ambassadeur bu France day wax ak consul yi parce que waa kër si ñooñu si waa kër ñàkk jom wala waa kër ñàkk jom la ñu bokk. léegi président Diomaye bu ñëwee xamul ne mu ngi foofu xamul ne mu ngi fa. même protocole bi Diomaye di indiwaale xamuñ ne Niakharañ Lo mu ngi foofu léegi ambassade bi mooy woo ne ko président heure bi la fiy ñëw heure bi lay dem yow ñëwal rek day dem président Diomaye tamit président sénégalais yëpp la nekkul président Pastef moo doon dem France comprendre ngeen léegi bu ñëwee di tàllal loxo président Diomaye nekk si rôle am naan waa gis ngeen voilà président Diomaye première dame gis ngeen bu yoroon xaalis sax bu muy sànni foofu dana ko sànni di ko sànni foofu noonu pour rek bonal suñu xol si guerre boobu la nekk yéen bu leen daanu si PS boobu yéen patriotes yi xoolal bi Pape Alé Niang invité Wally Seck fële sa RTS Wally Seck dafa def concert gis ngeen di battre maanaam loolu day wane ne battre boobu noonu day wane ne la woon niwul li woon mu ngi fi man mi daan maye di sànni di joxe loolu mu ngi fi ba léegi ñii ak ñun rek ñëpp a yem léegi loolu day am ñu nekk si ginnaaw dooleel ko di ko jox même xaalis bi muy battre moomu ko xam ngeen affaire battre yi nii ñu bëri war nañ comprendre naka lay demee bu ëllëgee bu mu leen bett Bassirou Diomaye Faye tant que waa kër ñàkk jàmm yi si consul yi wala ambassade yi raxasuñu leen bu mu leen bett Niakharañ Lo président di dem fenn ñu fexe ba mu ñëw fa di sànni xaalis si mbedd bi ñu naan voilà ñëpp a yem si rôle boobu la nekk xaalis bi muy baataree sax moomu ko yéen a ngi fàttaliku Mbaye Sène wëndeelu ay Paco Jackson Thiam léegi nga xam ne ndeysaan moom tamit mu ngi yee askan bi parce que am na point yu may ànd ak moom quoi Paco Jackson Thiam ñooñu daan ànd ak Youssou Ndour di leen wéy di baataree bay wëndeelu ni batterie bi di demee mooy day ñëw yor maanaam tey wéykat bi moo koy jox xaalis bu ma la wéyee ne la Niakharañ Lo waaw su ko defee daal di jóg déclenché génne paquet yi nga xam ne wéykat bee ko moom di sànni am na keneen koo xamante ni mooy ànd ak wéykat bi di dajale xaalis bi di def si saako comprendre ngeen léegi nag bu wéyee wéykat bi wéyee ba pare léegi mu daal di jàll nag si next si keneen léegi nag kooku nag moom ñooy dofi nag ñooy génne nag di joxe nag parce que moo déclenché maye bi léegi xaalis bi ñaari maye ñoom ak wéykat bi ñooy ànd noonu la mbir mi di demee parce que du milliardaire du millionnaire dëgg la nag liggéeyam lay def voilà mu ngi def liggéeyam mooy liggéeyu ñàkk jom topp nit ki di ko wéy naan di ko sinam naan ko waa monsieur le président waa nii na affaire yooyu léegi déclencheur la quoi mun na rôle am nag man liggéey bu ñàkk jom boobu nu ko nit di defee ba réussir ko Sénégal rek la am mais nag comme que Sénégal moom lu bon moo fa gën lu baax nii rek lay demee bu mu leen bett mukk nag ñoom Mbaye Sène wëndeelu noonu lañ doon def ñoom Paco Jackson Thiam ñu leen di wéy ji wëndeelu affaire yooyu noonu sànni xaalis bi fii yooyu dama gën a xam Sénégal mais léegi adduna bi bopp yi ñoo ubbeeku lépp lu nit di def rek wala nga di ko wax nit ñi ngay waxal xam nañ li ngay wax maîtriser nañ li ngay wax kenn naxatul kenn maanaam yow sa jëmm ji yow sa bopp yaay taxaw teg sa bopp di nax sa bopp looloo fi nekk voilà moo tax affaire bi foofu ngeen comprendre noonu tey Issa Diène bu nekkoon consul bu France Diomaye di fa ñëw man ni ma xamee Issa Diène ni ma xamee mu woo ma ne ma kaay président mu ngi fii ñëw mais Issa mun na ma yóbbu si salle bi tey bu ko neexoon sax mu toog ak Diomaye reer ak moo añ ak moom foofu sa France parce que président bi si ndigalu ambassade bi la nekk maanaam ambassade bi ñoo dëkk ambassade beeg far ak Macky ñoo waa kër ñàkk job yooyu ñoo far loolu kese la
c'est simple nañ ko comprendre noonu mais nekkul ne Diomaye mooy jël ñaa di ko toppaloo si kawam fu mu tourné mu naan ko non monsieur le président loolu Diomaye newul sax si loolu ay le président Ousmane Sonko yéen a ngi fàttali ko am na benn waa ju doon topp président Ousmane Sonko bi ñu soog a falu nii fu mu jëm rek mu naan président ngi nii buy julli amul xamul fu ñu war a filmer fu ñu war a filmer mais loolu dañ ko dénoncé si suuf nànk mais waa ji gisatoo leen ko mu topp Sonko de parce que ñun sëñ bi ñun ñu ngi gis lépp nañ dal rek te xam ne ñii président Diomaye nag foofu tamit ñu bàyyi xel ne ñun président Sénégal yëpp la nag foofu ñuy comprendre voilà mun na dajee ku ko neex nag mais nag li woon wane na loolu moo si am solo nañ def ay résultats xam ne fii toog muy dox jeex na liggéey rek waaw ñaa nag si rôle am la nekk ñaa dafa nekk di guerre ak ñun di ñu wan nañu man ñaa maa ngi fi maa ngi ànd ak président maa ngi def la ma daan def loolu la ñuy won waaye dafa am ñu ko siy dimbale pour mu def loolu parce que waa kër ñàkk jàmm yi ñu ngi fi ba léegi ñoo ne si conseil yi ñoo ne si ambassade yi fu président di dem ñoom ñoo koy dalal ñoom ñooy xool ku leen neex mu ñëw fréquenter président filmer ko def seen yooyu noonu